bu ñu doon xool comme lu jëm si relational database jël lu mel ni SQL nga xam ne benn ay xam-xam na yoo xam ne dañ koy jàng di jëflante ak moom moo xam dañ koy utiliser ak yeneen comme bu ni programme wala yeneen ak yeneen programme wala exemple bu ñu jëloon lu mel ni SQL mu nekk si RDBMS comme ni ñu ko gisee woon relational database dañ naan comme commande yi nga xam ne moo koy doxal mën nañ koo xaaj comme yoo xamante ne pour ñu jëm si définition la am yoo xam ne pour manipulation ak yeneen yoo xamante ne mu ngi ci biir bu ñu doon joxe exemple comme jël SQL dañ naan yow mi nga xam ne yow yaa koy utiliser comme yow boo ko doon utiliser am na ñuy wax data definition method moo xamante ne yoo xamante ne dañuy may commande yoo xam ne dañuy may ñu mën a ajouter wala ñu mën a modifier moo xam tableau la wala data benn base de données dañuy may ñu mën a def ay soppi wala ñu mën a dolli dara ci biir comme yow mën nga créer benn base de données créer ci biir table benn tableau ay tableau comme ni nga ko gisee fii comme ni nga ko gisee lii mën ngaa utiliser commande yi comme nga ko créer ma benn base de données tuddee ma ko nangam créer ma tableau nangam noonu la lay may tamit nga mën a def ay soppi moo xam nga bëgg a ajouter dara bëgg a supprimer dara bëgg a def modifier dara moo xam ba ci primary key foreign key ak yeneen ay configuration dañu koy may noonu la lay may tamit comme si DDL ba léegi data definition method da lay may nga mën a supprimer moo xam ni nga créer woon tableau créer benn base de données noonu la lay may nga mën ko supprimer comme bu ñu demoon lu jëm si manipulation méthode comme ñu naan ko DML da lay may nga insérer lu bees am nga tableau nga insérer ay record yu bees ci tableau yooyu noonu wala nga def ay mise en jour yooyu yëpp pour rek am sa jeexantal ba bu la neexee def query moo xam mu wër ca biir wala nga génn ko ci benn format comme mën ngaa insérer exemple nga ne ko insérer ma nangam ci jox ko turu tableau bi wala modifier ma nangam jox ko comme modifier turu tableau bi wala nga supprimer comme biir tableau boobu noonu tableau yi nga yore nga supprimer fa dara ne ko supprimer ma nangam comme bu dee tur bi dafa tolloog nangam bu dee turu tableau bi nangam la supprimer ko bu ko nekk supprimer ko wala nga wër ca biir sax comme nga yor loo xamante ne ay client fa nekk nga ne ko bu dee tur bi Ahmed la supprimer ma Ahmed loolu yëpp mën naa nekk wala bu dee tur bi comme mu nekk lu bari mën ngaa sélectionner na ko génneel ma Ahmed génneel ma fi mu dëkk génneel ma nangam ak nangam ça dépend li nga soxla rek ak données yi nga xam ne moom nga fa joxe woon. noonu la lay may tamit comme mu am ay permission comme nga jox yenn permission yi benn utilisateur nga jox comme ni nga ko mën a joxe yenn permission yi mu def nangam noonu nga ko mën a tere yenn permission yi tamit mu bañ a def yenn yi loolu yëpp nag après da lay may wala am nga benn base de données bu leen sa jeexantal ba mën ngaa def lu naan dump mooy code yi nga xam ne moom ko doon utiliser nga def benn backup yëpp nga génn ko ba nga xam te ne mën nga koo utiliser waat saa soo ko bëggee utiliser waat feneen donc ko mën a utiliser waat soo ko ñàkkoon feneen danga ko mën a récupérer waat ak backup boobu noonu nga def noonu nga ko mën a génne tamit yeneen format yoo xamante ne comme CSV ay XLS ak xëy na yeneen format yoo xamante ne mën nga koo génne pour nga jébbal ko keneen wala nga denc ko fenn wala nga recherche ko ak yeneen kon li moo nekkoon base de données yaakaar naa idée bi agsi na ak yenn information yi pour nga am si benn information la rek waaye yi ñu waxoon moo xam ay SQL yooyu yëpp mën nga koo jàng bu ne daanaka xam-xam boppam la dugg ci biir database ngi sàkku soo nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir
ñeneen jariñu si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.